radiallahu anhu waaye tëbb yu mag yi nga xam ne tijaa yàlla jagleel na ko asxaabu cheikh ma tijaani radiallahu anhu ma ne ñu ngi ko amee ci barke kon maqaamaam ak martabaam moo tax Ceerno Xasan Dem radiallahu anhu tànnoon maqaamaam bi gën a kawe nga xam ne yàlla nëbb na ko mboolem ay mbindeefam loolu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy layla katmiya di ci sant yàlla tabaraka wa taala ndax wa amma bi ni'mat rabbika fa xaddis sa xéewalu borom na nga ko waxtaane mu jëloon ko fonkoon ko def ko occasion boo xam ne ngir jàngale rek Mawlana Seydi Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu ak dundam ak jaar-jaaram ndax wali yàlla soo xamee jaar-jaaram xam tamit siiraam dina yokk sa mbëggeel te amuñ sikk na Cheikhu Tijaani ku ko bëgg rek yàlla may na la texe loolu moo taxoon Ceerno Xasan Dem di taxawee bés bi gannaawam ci njiital Cheikh Mouhamadul Kabir xalifa bi ak ay rakkam Cheikh Mouhamadul Habib ak mbooleem kàngam yi nga xam ne ñoo ànd moo tax nag ñenn ñi nga xam ne njàng mu bees leen am bugg a dàq loo xam ne kàngam ci tariqa bi moo ko def muy Cheikh Xasan Dem radiallahu anhu doy na rek li oustaz Barham Diop waxoon ne bu fekkoon ne Seydi Ahmed Sukayri ji fekkoon ne jamono Cheikh Xasan Dem dina ko boole ci rijaalu kashful xijaab yi ngir xam gi mu xam tariqa bi waaye ngir xam-xam bu yaatu bi nga xam ne yàlla mayoon na ko waaye loolu yëpp mën naa am te du am tawfiq waaye isnu bu mag bi nga xam ne ak ngërmaane gu mag gi nga xam ne am na ko ci xalifa Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ndax doy na rek ba mu ko waxee na ko di nga jot sa mbooleem càkkutéef waaye sa yakunu laka sha'nun azimun fi tariqati al ahmadiyati al muhammadiya al ibrahimiya yow yàlla dina la jox cër bu law a law yow Xasan Dem da nga def ci tariqa bii nii cër boobu nag bokk na ci dégg gi mu amoon ci tariqa bi waaye liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko ci waaye guddi gi nga xam ne tamit yàlla def na mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a dégg nga da fësal indi ko ci forme dégg nga da gàmmu radiyallahu anhu kon bu ñëwee ci bés boobu
Cheikh Mouhamadul Kabir teew ànd ak mbooleem ay rakam waaye tamit ak mbooleem yi muqaddam mi ku mel ni Cheikh Mouhamad Dramé nga xam ne magi taalibe yi la, ku mel ni Cerno Kalidou Ka, waaye ku mel ni kër Cheikh Ibrahima Sall, waa Huda, waa Sidq wa Sadiqin def nañ délégation bu mag ñëw, waa kër Baye Nourou Ba, waaye ca Serigne Ousmane Mbaye ca fële ca Gambie ak Cerno Abdou Karim Sow dégg nga ca Fuuta, waaye ak njabootam ñoom ñëpp ñu ngi fi teew, waaye muqaddam yi mag yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ku mel ni ki Seydi Oustaz Ali Ndaw mu fi doon def waxtaan wu rafet wi, sëñ Ousmane Diop, sëñ Ousmane Dieng ak mbooloo mi nga xam ne moom la ànd ak demet, ndax tey su ma bëggee tudd mën ngaa tudd tey téeméeri muqaddam yoo xam ne dégg nga de ñu ngi teew fii nii aju ci kër gi. ñooñu ñëpp nag ñoo ànd ak Cheikh Mouhamadul Kabir ak seeni mag ak seeni rakk jigéen ak góor ci taxawal bés bii nii, waaye bés boo ko ootee ñu ñëw taaralal la ko kenn gënta baax ñi nga xam ne ñoom ñooy taar yi nag moom mooy mbooleem ñi nga xam ne teew neen fi bokku dégg nga de ci xadara bi ak jóge ko dégg nga de ci barab yu fasantikoo nga xam ne incha allahu ci kanam tuuti di leen tudd mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, waaye ñu ngi tatagal ñëpp di tatagal njabooti Cheikh Ibrahima gi nga xam ne ñoo fi jiituwaale, ñu la ñu nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Seydi Cheikh Mouhamadul Aqib nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Aqib mu ngi fi, Seydi Ali Cheikh Ahmed Dam dégg nga de Niass moom it dégg nga de mu ngi fi, waaye ba léegi ki nga xam ne tey mooy suñ njaatige ñun ñëpp nekk président Ansaruddin bu Sénégal di Seydi Cheikh Ali Niang nga xam ne moom mooy raisu Ansaruddin di doomi Seyda Roqiya ak Baye Omar Roqi Niang di magi Cheikh Ahmed Boucar mi mu ngi nii teew, ñu ngi koy tatagal dégg nga de bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne teew neen fi ku mel ni suñ mbokku Baye Ibrahim Niass ñu koy wax Baye Bara Niass ñu ngi koy tatagal, Cheikh Baye Alaaji Seck, Cheikh Mouhamad Rida bu Oustaz Barham Diop nga xam ne Ansaruddin bu Sine Saalum mooy ki nga xam ne moo ko jiite, waaye ku wax Oustaz Barham Diop di nga wax Katmiya nga xam ne taxawaay yu rafet dégg nga la ci am, ñu ngi koy tatagal moom ak mboolem njabooti Oustaz bi. Cheikh As dégg nga de Haydara di Oustaz di ku baax di borom xam-xam di ku fonk dégg nga de bés bii nii ñu ngi koy tatagal moom i tamit Thierno Nourou Seydou Thierno Seydou Nourou Kelli nga xam ne suñuy doomi bàyyi leen maamam ak yaay Thierno Hassan Dem ñoo bokk ndey ak baay muy maam Moussa Kelli moom it teew na fi ànd ak rakam Seyd Ahmed Tidiane, waaye Cheikh Ahmed Tidiane bu Baye Kabir Faye ñu ngi koy tatagal, Cheikh Moussa Soxna mu ngi ànd ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. ñuy nuyu mboolem ñu bàyyeekoo Dakar ci waaxu daay ku mel ne Alaaji ma leytaal ñu ngi koy nuyu bu baax moom ak seen doom bi nga xam ne moom leen ànd ak di Mouhamadul Amin. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen tatagal bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu Alxasan Diallo di suñ goro moom it bàyyeekoo ba Dakar ñu koy tatagal bu baax. kon daal duñ tardé ci wax ji ndax ñëpp ñu ngi waaj pour déglu ki nga xam ne ñëpp a yàkkamti di ko déglu muy Seydi Cheikh Ahmed Boucar mii. Cheikh Ahmed Boucar kan moo ko jur dag naan Seydi Cheikh Omar Niang. Cheikh Omar Niang doomi maam Abdou Niang la. maam Abdou Niang ñëpp xam nañ ko ci xadara bi muy borom alfu salaati nga xam ne cëram ci tariqa bi ak ci faydu bi cër boo xam ne cër bu law la buñ tàllaloon di waxtaan ci moom doy na kët bi ya kooku moom mooy maamam ñu tuddee ko maam mataaram di maam Ahmed Boucar Niang wali yàlla bu kawe boobu bu màgg boobu nga xam ne axbaaram dem na fu nekk mu nekkoon xalifa
Seydi maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu kooku moo ko jur ci wàll baayam muy doomi siñi ku ko wax xam-xam wax alquran wax mbaax waaye kan mooy waajuram bu jigéen ndax ñëpp xam neen ko sax waaye am na tur yoo xam ne bu ñu ko tuddee ci barab bii nii ñun dinañ ci gën a am barke waaye dinañ ci gën a am da nga da mbaax waajuram bu jigéen Seyda Roqiya Niass bint Cheikh al Islam Seyda Roqiya mi nga xam ne xamuñ jigéen bu ko njëkk a taalif da nga day téere fii ci réew mi lépp lu ñuy jàng-jàng ne ko daan buuxanteeg asatise yu mag yi ñu xam ñi maase ku mel ni oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ak ñu demee ni ñoom ci discours ya ca mbind ma yàlla ñu ko fi yàlla bàyyil te yàlla yokk fanam Seyda Roqiya moomu moom mooy waajuram kooku Cheikh al Islam moo ko jur Maam Alaaji Abdoulaye jur ko kon dafa donn dégg nga da mbaax waaye nit mën naa donn loolu yëpp te fekk doo jaar ca yoon wa waaye Cheikh Ahmed Boucar ba muy lu tuut la mokkal alquran mokkal bu wér jàng dégg nga da xam-xam ci daara ji boo gisee mu mën a communiquer ci wolof dafa jaar ci majlis bi am na solo loolu xale yi laa koy sànnaale jàng ci naari rek ñëw di làkk ay arab ñi xamuñ li ngay wax waaye njàngam cosaan mi nga xam ne xam-xam bu wér moo ci nekk maîtriser arabiya gu wér mën a maîtriser tamit fiqul islaam yi ak la aju ci yenn funuun yi njàng moomu dégg nga la jàng ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax mu amul itte ci xam-xam jaral ko lu nekk jàng tamit ci wàll nasaraan yàlla may ko ci diplôme yu kawe ba tey doctorat am na ko ci dégg nga njàngam ni muy waxee arab di ko bindee macha allah noonu lay waxee français di ko bind noonu lay waxee anglais dégg nga di ko bind loolu cër bu rëy la waaye am tarbiya suufiya bu wér bu ànd ak mahabba tarbiya suufiya bu nekkee ci yow doo nekk jaamu xam-xam da ngay nekk jaamu yàlla tabaaraka wa taala xam-xam dafay nekk aala dafay nekk jumtukaay boo xam ne daf lay yóbbu daa iman ca la gën a baax yàlla may ko tarbiya suufiya bu wér a wér ci yar ak ci teggin ak topp ay kilifaam moom moo ñuy defal waxtaan tey mu nekk koo xam ne tamit cër bu rëy la am ci xadara bi ndax xalifa bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mahi di xaadimul umma tànn ko mu jiite kuréeri gëstu ci gëstu cosaan gëstu turaas Medina ak lu ci aju ak usra bi yëpp mu taxawe ko di gëstu téere yi di ko taraadir marhaban Cheikh Aboubacar ibnu Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass Sëriñ Mbay dugg si na mooy nuurun ala nuur ñu koy tatagal bu baax a baax bu ko defee ma ne mu bind ay téere yu bëri ci sara ay waxi Mawlana Cheikh traduire ko ci ay langue bokk na ci anglais bokk na ci français waaye bind tamit dégg nga ci faydu bi emut dégg nga ci loolu téere yi nga xam ne am na ñoo xam ne sax déggu yoon tur wi fexe na ba gëstu ko génnee ko talxiisul maani bàyyi di ci wax ci tariqa tijaan yi bind ci mbind moo xam ne mbind mu doy waar la bokk na ci téere yi nga xam ne ñu ngi koy toppale fële ci daara ji boo demee ci xatmiya ak katmiya la ca bàyyi wax lam ca dajale néew na nga fekk ko ñu dajale ko ci benn téere waaye argument yi nga xam ne indi na ko ci
tariqa bi da ngay fekk mu nekk loo xam ne wedam loola képp koo xam ne munkir la fa jazaahullahu xeyran téere boobu noonu tey buñ ci jotee moom la kon daal tey boroom xam-xam bu mag moom leen toogal mu jël nag thème boo xam ne moom lay waxtaanee ndax jàng neen léegi ci gannaaw ak Oustaz Ali Ndaw al allaama mu waxtaan ci waxi Cheikh Tidiane ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi misaani shar'i fa ma waafaqa fa xuzuhu wa ma xaalafa fa trukuhu lépp loo xam ne wax ne man maa ko wax man Cheikh Tidiane na ngeen ko peese ci peese ak sharia la ca dëppoo jël leen lu ci dëppoo da nga bàyyi leen kon mooy wane ne tariqa bi nañ ko tuddee woon muy tariqatul ulama di yooni borom xam-xam yi tariqa bi tariqa xam-xam la moo tax nag moom it ci biir waxtaan woowu nga xam ne Cheikh Tidiane joxoñ nañu lu taalibe Tidiane gàtt xam-xam na dem tollu foo xam ne di nga mën a xàmmee lu wér ak lu wérut lu dëppoo sunna ak dëppoowut ak sunna mu ne moom de dina tànn waxtaanee lenn ci ay taxawaay yum noté ci Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu waxtaanee Cheikh Hassan Deme nag waxtaanee jikko ju baax la waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahima la waxtaanee tariqa bi la am na sama benn wëlër bu ma nekk li benn borom xam-xam wax ko wax ju sew ci biir tariqa bi na ko tariqa bi li tax mu garaaw mooy tariqa boo xam ne dafay former nit dafay former ay awliya ndax ba léegi mu ngi tabax ay waliyu foo dem gis fa kàngami tariqa bi rek di nga gis wilaaya ci ñoom bu wér boo xam ne amut benn lenn luñ ci laam-laame te Cerno Hassan Deme ay millions yi góor leen ci biir tariqa de tijaaniya bii nii te ba léegi nag la daan tariqa bi doon def ba léegi mu ngi koy def moo tax tariqa bu am barke tariqa bu baax mun na dina tànn di waxtaane Cerno Hassan Deme waxtaane ko nag du waxtaan woo xam ne da nga koy jox cër boo xam ne amu ko du waxtaan woo xam ne tamit da nga koy bëgg a feeñal déedéet ñoom bëgguñu woon feeñ yàlla rek leen bëggoon waaye ñun ñoo ciy jëriñoo jeunesse bu bees bi nga xam ne bëgg neen mbaax bëgg neen wilaaya bëgg neen mbaax ak mag ñi bëgg neen suñ tànk ñu teg ko ci ndëggoog mag ñi ñooy jëriñoo ñu ñuy waxtaanal ci góor yu mel noonu te boo jëlee Cheikh Hassan Deme di waxtaan ci moom doo gis lu may rek suura Cheikh Ibrahima ngay gis boo xóotalee sa bët doo gis lu may Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ndax lii fooral ab école mooy ay taalibe tey université yu mag yi ci àddina bi ñu naan bii mooy première bi mooy deux foog naa ne ñi jaar ci université yi xam neen ko lañ génnee ci ay góor rek loolu moo tax université bi am dégg nga de daraja ji nga xam ne moom la am moo tax nag kenn kuñ jël ci kàngam yi àndoon ak Baay wala kenn ci kàngam yi tariqa bi neen jàpp ne rek ñu ngi wax ci mboolem dégg nga de kàngam yëpp loolu moo tax nag Cheikh Boucar ñu ngi koy jox dégg nga de kàddu gi gannaaw buñ ko gërëmee buñ ko santee mu def itte lool dégg nga de ci bés bi ndax moom ñoom it dañoo am kóllëre goo xam ne kóllëre xaas la ak Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu muy Baye Amar Roqi ñun ñëpp dégg nañ Ceerno di nettali xalwa jëm génnoon nga xam ne dem na sax ba mënta dox Baye Amar Roqi moo ñëw téye ko di doxantoog moom ba ay tànkam dégg nga de dëgër ñu nekkoon ay wóllër lool nekkoon ay xarit lool waaye Seyda Roqiya nekkoon dégg nga de jigéenam lu bëri dox seen diggante ci ay biddante waaye tamit ci ay kóllëre yoo xam ne kóllëre yu rafet la ba am na ci njabootam ñoo xam ne yebal na leen ci Cerno moo leen tarbiya loolu nag mbaax la ba léegi ñoom famille bi ñu ngi sàmm loolu kon Cheikh Boucar ñu ngi lay gërëm di la wax na la qul wa ruuhul qudsi maaka ñi ñëpp a ngi lay déglu ñi fi tudd seen tur yi ku mel ni Cheikh Cissé Jéeri di suñ goro di ku baax moom itamit dégg nga de teew na gannaaw gi njabooti Baye Cheikh Omar Touré xariti Cerno bu baax boobu bu mag boobu moom itamit teew neen délégation yi Cheikh Mamoun Issa ñoom it ñëw neen fi suba ñu ngi teew fii nii ci mbooloo mi ñoom ñëpp ñu ngi la ñuy tatagal di jox kàddu gi Cheikh Boucar maa ngi jégalu nag sax guddal gi ndax ñun ñëpp dañoo nekk ay nopp yoo xam ne parewuñ rek lu may déglu durar yi nga xam ne muy urusi yi nga xam ne ci xam-xam naayo nga ko fay tuur wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulillah alkarim alghaffar
والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار وعلى التابعين الأخيار والوارثين الأبرار ومن انخرط في سلكهم إلى لقاء الواحد القهار. وبعد، يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر، فإن لله في خلقه شؤون وللحديث فيهم شجون، وإن من شؤون الله تعالى مولانا أبو العباس أحمد التجاني الذي أولاه من بحر جوده ومحض فضله ختم الولاية المحمدية وخصه بمقام الكتمية الذي لا مطمع لغيره فيه من البرية، وكان من تجليات فضله عز وجل أن خصنا بوارث سره وحامل لواه طريقته وساقي فيوضات أنواره وأسراره أبي إسحاق مولانا الحاج إبراهيم الذي سرى سر مدينة النبي في مدينته وصار فيها رجال ذوقهم كالشيخ الأكبر ابن العربي الحاتمي رضي الله عنه، وكان من أبرزهم موضوع حديثنا الليلة الشيخ حسن دم بن السيد محمد الفوتي، وهو الولي الكامل والمجاهد الباسل والعالم العامل والمهاجر المخلص والصاحب المخصص والوزير المتخصص